jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéen a topp seen chaîne bi di Xel mu Sell TV comme niñ ko daan defee rek tey si jotaayu làmb te dañoo déplacé wu tey yaakaar naa ne ñëw ba diwaanu Kër Massar seet si xale boo xam ne nekkatul ku ñuy présenté si wàllum làmb muy njaxas gi doon xale boo xam ne tey bu jugee Kër Massar jóg waaye nag muy waaj journée boo xam ne journée bu am solo la le 5 janvier diggante moom ki nga xam ne tey mooy Faga bu Caaroy tey nañu seet si fi nga xam ne tey mooy njaxas biir koñam fa seeni amam moom waxtaan mbokk internet yi balaa mooy soo dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi Xel mu Sell TV ma dugg ak moom si waxtaan bi njaxas ñu ngi lay ziar. waaw Samba ñu ngi lay fay ginnaaw bañ sant yàlla julli seen bi sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ Thierno Abou Sow di ñaanal sama yaay yàlla may ko wér di ñaanal sama mag bu jigéen di nuyu waa Kër Massar yëpp di nuyu waa Yëmbal sama président Abdoulaye Ngom sama staff maa ngay nuyu ñoom Baba Amdi Moussa Ba Cheikh Sarr Maïbra Baba di nuyu ñëpp damay nuyoo si pël nag. waaw bandiraɓe mbiɗa salmina kala dendagal julɗo biyo mbimami Ceerno Abou Sow ceerno mbiɗa salminamo mbiɗa yetta Malika naaɓe mbiɗa yetta Daara Jolof naaɓe Ngab naaɓe Angal Islam naaɓe Fuutankoɓe fof Touba naaɓe mbiɗa salmina ɓe maa ngi nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàccu waaye di nuyuwaat sama président Abdoulaye Ngom bu baax sama yaay mère Soda maa ngi koy nuyuwaat bu baax bu 15. njaxas gi nga jógee si combat côté préparation bi na nga ko doon dundee. waaw lamb ji moom wax dëgg yàlla Samba métti na trop sama lamb ji passé métti na trop trop. li tax mu métti. waaw gars yi ñëw amuñu jàppale te ñun ay xale lañ chaque jour ñu ngi xëy di entraîné Samba maa ngi jégalu dagguma la mais maa ngi nuyu suñu waa écurie Bosco Sow sama papa Paate sama coach yi maa ngi jégalu waat bu baax waru mu nuyu kenn tot nuyu ma leen maa ngi nuyu sama coach yëpp coach Zo coach Biram Xale sama papa Paate coach Demba coach Sadio maa ngi bëggee ñëpp di nuyu mboru Bosco Sow yëpp armée Dieye Sita Boy Joola maa ngi nuyu ñëpp. ate duggal ci biir combat bi côté préparation bi nan nga ko doon dundee. waaw lamb ji moom bii passé moom métti na trop ndax ñun amuñu jàppale barki alxuraan te dañuy entraîné boo ñu xoolee salle contact laa jógee dama yeewu 5 heures du matin grand pape boobu baax mais an autorité yi nekk fi. gisuñu leen. dañu ne barki Serigne Bamba gisuñu leen mais est-ce que dem nga si ñoom pour ñu jàppale. waaw def nañ démarche dañuy santaat suñu yaay mère Soda bu baax waaw suñu yaay mère Soda dañ koy sant moom képp moo ñu may xaalis bëri si combat bi te xam nga lamb dafa métti boo xamante ne tey jii bu benn nit bu la jàppalee sax. du feeñ. dëgg la te Kër Massar ñun yaakaar naa heure bu ñu soxlee ñun dañuy ñëw. dañuy def suñu doole dañuy def lépp donte amuñu sax mais doole lañ am. Kër Massar bu soxlaa dañuy def suñu doole. kon tey ñun lamb nañu am dañoo war a jàppale si lamb. suñu yaay mère Soda nag amuñu fayam moom kese moo ñuy jàppale Kër Massar fii nii. waaw ñu ñëw sa biir combat bi arbitre sifflé ñu gis nga samp jaaga woo sa adversaire ci xeex. mu wuy si la nga woo ko dem seet si bëre bi. loolu loo préparé la wala. non lu ma jàngale rek. waaw lu ma jàngala ba pare ko su Demba aw ma fayam moom it daf maa jàngal xeex bu baax waaw daf maa jàngal xeex moo tax Siteu bu Fass newoon naa ko di nga bëre di nga xeex waaw te daf ma xeeboon quoi te xamul ne jàng tuuti na mais dangar jàng ci man de jaaxaloon na ma nan nga ciy génne. waaw loolu la demee nag waaw jaaxal na ñëpp di yow kese de samay coach sax dañ doon toog coach su Biram kese xale moom si doon ne boo ko jàppee daan ak coach Zo moom kese sama papa paare ak mbëri may kontaagal man dama contact ba 11 sama noppi daa ndengeñ ba yaaxu sama yaram bi ko xotteeku billaay wallaay taalaay waaw kon Siteu mënu ma woon téye quoi di waxaatam autorité nañu bàyyi xel surtout waaw nga jëmaat ci journée boo xam ne journée bu am solo le 5 janvier waa buuf naa position tëgg ko ci combat bi nga xam ne fay ci nga jëm si diggante yàgg Faga côté préparation fan ngeen ci toll ndax boo xoolee combat bi des na waaw combat bi des na daanaka 1 mois 3 jours 1 mois 2 jours sax moo des mais sant yàlla rek ba ñu amee coach yoo xamante ne du ñu may jàmm man ba ma bëree samedi dimanche laa nobale ko lundi dama dem entraînement man xale laa nee naa la saison lëmm mu lay entraîné du ma entraîné benn combat du ma entraîné ñaari combat suñu waa kër xam nañ loolu damaa dem ba su ma amee combat sax 1 mois du ma ko liggéey barke alxuraani karim kon ngir bëgg làmb ngir bëgg tamit waaw ñuy wax ne kii matul mbër wala du mbër moo loolu mais da nga am adversaire boo xam dafa am weccetu bëre bu sew dañuy gis day sëq sa gaño nga nit denn waa mu def rotation delloo laaj ca xal ndax loolu yaa ngi ciy bàyyi xel ci ndoxtu bëre bi nga xam ne adversaire am na ko maa am ndoxtu bëre bu ñëwee si man
ma réeral ko moom it da koo am ba mu jeex. ndoxtu bëre bu jàngee ma jàngal ko est ce que loo li nga koy jaay ci géew boo demee ba ci bis bi du ko jël. nga Balla Gaye Ousmane Diop maa ko seetaan ak jàmm. barke alxuraan bëre boobu mu ci man nga ni ma. damay bëre ba ñaaw bëre Balla Gaye du bëre ñeme ngaa bëre loo faga. barke alxuraan bu xale sambee baag sa ndoxtu bëre ba. bu sambee jaaga xale baag sa jaagandalu ga. bu sambee jaaga ma dóor ko mu daanu bu bëree ma bëreloo ko moom bàyyi ma daan mais est ce que yaa ngi bàyyi xel ñi ko daan wax. waaye yow déggoo li ma la wax faga ki ko daan du ma wax sax sama nit la ki ko daan mooy loolu doo dee non ki ko daan mun nga ko sonal mais moom ak ki ko daan duñ benn. déggoo li ma la wax faga ki ko daan waaw sama nit la sa nit la waaw mais loolu est ce que tax na tamit nga war ko mën daan. barki alxuraan ci kàttanu yàlla li yàlla di maye bu jeexut saga fu mu ko jàpp yaa mu jeex. ah moom nee na doole yemul. yaa ngi dégg nee naa la. nee na doole yemul de. nee naa la ginaar. dina lekk dina naan. mais doo gis mu saw. dëgg la. voilà wax laa la wax nag. wax nga dëgg de. ginaar dina lekk dina naan mais doo gis mu saw mu. mais lan lañ ci mën a xaar bu abi ciblé mu samp jaaga wala ci xeex. ndax moom dañuy gis chaque combat am day samp jaaga. ñim sambal jaaga bi dañ kaa dóor mu daanu. day samp jaaga de. bu sambee jaaga bi njaxas gi dóor ko mu daanu xeer bu dëgër bi la. wow kongu la def. këcc nga ni ma. barke alxuraan. waaw jaxas Samba wax baaxul mais waxal ak moom instant dafa mel ne da ngaa xaw a mel ne ko ragal te faaw nga jàkkaarloo ak moom wax ak moom. faga nee naa la ginaar dina lekk dina naan te doo gis mu saw. gëni te nee naa la picc bu bëggee gudd fan day moytu lasper dinaa la poncer ba nga xam ne alaya boobu noonu. ndax njaxas li ngay wax ni bu abit génnee seen diggante ne faga pare na ne njagas pare nga. waaw ba xam lii nii di nga ko jëfe li ngay wax nii. Samba ñaata nga ma seet si. bëri na. loo fi musoon wax. sëg bu ma la seet see victoire nga ma may. voilà mais xale bii nga jël. gone caaroy gii. diisul nee naa la caaroy géej. dëkk ko yomb na de. nee naa la caaroy géej rek sax bàyyi mu xel. gone gi dëkk ci tefes gi. waaye déggoo li ma la wax caaroy géej rek sax bàyyi mu ci xel. gëni ma. mi ko ngemb laa soxla. barke maam Seera Fall. ñun ay xale lañ dañuy entraîné saison lëmm. mais njaxas gi est ce que nekkul li nga toog sa gars yi waxtaan bi neex moo tax ngay wax lii mais est ce que xam nga est ce que lii nga sa adversaire. man du ma nax samay supporter man du ma nax booy yi fii gisoo fi mag ay xale kese fi ci Samba buñ naxante. xale du topp ku yaa fuus. man booy duñ ma bàyyi ma fenn heure entraînement ñoom sax ñu naan ma jugal dem entraînement man booy ma leen amel bor bakkan laa teg faga nee naa la bakkan laa teg xeer bu dëgg këcc bi la. biir yooyu noonu de mafia bi day ñëw nag. waa Saaluwa sax ñëwaguñ di bëgg waa Saaluwa bu baax. ñoom jibilom aba ñoom wës tëre xam nga bëgg booy yëpp nañ ñëw jàppar la 5 janvier su ma limee ñett ñoo lim naa booy yëpp ñoom jibilom xam nga sama seexu yàlla yi bëgg naa ñëpp di nuyu waa taalibe bu baax képp kuy bokk pot nan allah rabiraan rek war nga ñëw jàpp si làmb man doomu taalibe laa man almuda laa bu dëgër këcc bi njaxas ndeysaan aca njaxas bi si ta nee naa ko kii faga dama koy bii donc bu nañ ciib kooku la 5 nañ ci xam dara ci kattanu yàlla gis ku ci mel ne tey Mario Mbaye dañuy gis nañ jàppale bi nga xam tey mi ngi koy def ndax jàppale boobu noonu ak sena si yow wala non ak ci wul ci man mais est ce que dem nga ci moom Mario Mbaye def nañ ay démarches booy dañu ma baaxal fenn dañuy dem foofu mooy loolu nga xam ñu ay xale lañ boo nekkee jàmbaar tamit da ngay doon jàmbaar amaana moom suñu borom dénk na ko loolu quoi mais ñun dañuy ñëw taataan rek xam nga Mario Mbaye dem nañ fa ay maintes fois ay nit dañuy boole ñu demal si diw mais ñooñu dañu àggale yónneen bi mais est ce que ak si ngeen ba si moom toog ak moom non tooguñu moom jàmbaar la Mario Mbaye jàmbaar di ko ñaanal jàmm bu baax xam naa ne buñ toogoon si moom mu jëndal mu boole ko tige man Mario xam naa su ma ne woon jabu loxo nuyu ko mu jëndal ma boole ko tige waaw sa diggante yaa ngi Milk Zo est ce que am ngeen relation yoo Milk Zo waay mais est ce que xam nga Milk Zo ni mel ak ki nga xam ne mooy Mario Mbaye waaye Milk Zo sama combat dama xaarloo dama koy wax de dama kaa woo téléphone ne dama xaarloo loolu du ma ko wax sax si média yi nii moom Milk Zo dama kaa woo téléphone ne ko Milk danga maa xaarloo ak ni mel ak Mario Mbaye waaye Milk dama xaarloo nga naa ma nii Milk fii lay fere sama grand bu baax la nag di ko ñaanal jàmm mais dama xaarloo sama lamb ji passé ay ñoom Madaar booy àndal Mario yëpp dañ maa xaarloo te loolu du yoon maa ngi ñoom démb la tey soo ñëw dañ cee war a jàpp waaw mobilisation fan ngeen ci toll surtout dama am benn affaire bu may lancé waale mooy Mère Soda moom mooy moom mu jàppale sama lamb ji passé Kër Massar fii dafa am benn xeexoo bu rëy bu muy def te jeunesse yi la ko jagleel xale yi di lancé waale mouvement am le 21 décembre di wax ne képp kuy jàppale njaxas ñëwal nga teew si bisu Mère Soda boobu noonu Mère Soda bu kees di ko waat di woo képp kuy jàppale njaxas rek maa ñëw nga teew si bisu ndax bisu xale la damaa daan neen damay defar prime te dama waaw xam nga dige bor la te Mère Soda lim ñu waxoon ñëpp def na ko léegi ñun ñoo ko desal nag le 21 waaw dañoo war a ñëw teew képp kuy jàppale njaxas gi rek ñëwal nga teew si bis boobu nga gis Mère Soda nu muy tatagalee xale yi moom kese moo ñu jàppale ba ci Adama Sarr sax monsieur le maire jàppale wuñ moom kese moo ñu jàppale te moom du maire du dara
maire Soda di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal bisam bi yàlla ko suñu borom defal jàmm. léegi côté mobilisation fan ngeen ci toll. mobilisation bi ñu ngi ci ñun ñu ngi ci saa su ne di waxaat gaa yëpp jàmbaar yëpp waa Yëmbal président Abdoulaye Khan Ngom na def ni mu daan def rek Akim Fall na ma ñëw jàppale waat jëndal ma bologu tigee barki alxuraani karim Akim bu ma daan jëndal bolog booy kenn du des mais lamb ji xam nga rek période élection yi Akim moo daan jëndal bologu tigee mais nu mu demee mais di ko ñaanal jàmm na ñëw lamb ji mu jàppaat si jëndal ma bologu tigee président Aïssa Diso Njaabi aw ma fayam kooku day sonn si man kooku lu dul tigee sax da koy def si man di ko ñaanal jàmm di ko wax lamb ji nag lambam la président Njaabi lambam ji lambam la di woo waa Aïssa Diso yëpp sama staff nañ ñëw jàppaat si gën a defarwaat xam nga Baba Amdi Moustapha waa di woo Zé Maykëp borom Malika di ko woo na ñëw jàppaat si lamb ji di woo tamit waa Yëmbal Aliou Diassé di ko ñaanal papam daa génn àdduna sama patron di ko ñaanal jàmm bu baax di woo waa Africa Bulum yëpp man ñi may liggéey sax sama lamb ji dañu maa jàppale dama koy wax télé ñëpp dégg ñoom Nazir Africa Bulum man seen employé laa fa laa ne di liggéey pawaas naaj bu tàng jër xam nga neen maa war a jàppale lamb ji sama jàppale ñu ma de te damaa jël avance sax jot na autorité ñëw jàppale la. damaa jël avance fayee ko location loolu parce que Seydina Mohamed sama religion mooy loolu noonu billaa walaay sama dama sonn damay entraîné damay bëgg a de booy ñooy ket sax jox ma lekk billaa walaay taalaay damay liggéey nag mais liggéey mooy loolu noonu Africa Bulum nañ ñëw teg ci loxo bu baax parce que alxuraan sama avance location laa ko fayee di xaar yàlla te incha allah maa ñaanal suñu borom mooy loolu noonu kon jot na fi mu toll nii autorité yi ñëw waaw di santaat tamit grand bi bu baax ñaari grand frère yi di leen sant bu baax Moussa Thiam di sant tamit moom tamit boulangerie di woo waa boulangerie démb yëpp waaw borom boulangerie bi tamit maa koy woo bu baax mais Moussa mi jàmbaar la champion la tondo Pape mii nii moom mooy jox reer barki Seydina Muhammad billaahi mais ndax doo dem ba dégg daal di wàcc ko indi ñeneen su ma ko naree def yàlla bu ma yàlla def champion daan naa jële ay mbër ñi koy wax te dañoo dem ba mujj gi gis nañ liñ def su ma ko naree def yàlla bu ma doon champion yàlla yamale fi samay carrière sama man taalibe laa man jiko almura daa le ci man damay gore ba xëy dee ndax dama am 11 ans dem daara barki alxuraan nekk fa ba am 19 ans 11 ans ba 19 ans ñaar at la presque 10 ans yaa ngi dégg maire yooyu damay jékki-jékki dem seen kër ñii dama leen di woo téléphone kon ba léegi xam nga fàttewuma te instant lamb du dara lamb am la rek te boo amee ñi la daan jox da nga leen di fàttaliku man garant yi su ma naree am wala booy su ma naree am di leen fàtte yàlla bu ma yàlla may dara di ñaan laat suma yaay bu baax yàlla may ko tan waaw di ñaanal suma papa tamit waa mbaaw dañuy message lay tàggatoo waa mbaaw aw ma seen fay sama yaay am satu maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax aw ma fayam kooku damay tatagal di ma tete barki Seydina moo xam ne di ko ñaanal jàmm bu baax Pape Diouf ak Babacar Diouf sëñ bi ak bàyyi sëñ bi ngeen ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax sama yaay nëmba nañ ñëw jàpp si sama man samay nit wuy seeguñ ma si làmb jot nañu wuy si la mais lan ngay wax promoteur bi nga xam ne moo tëgg làmb waa Bousnakh production te gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne koy def Bousnakh dama leen di ñaanal jàmm comme ni ma waxoon rek waaw dama leen di ñaanal jàmm bu baax a baax Bousnakh production Omar Saliou nag yàlla na ko yàlla def nit ku mag te Omar Saliou bi su màggee njaxas gi màgg ñëpp màgg ay xale kese lay tëggal di ko ñaanal jàmm bu baax Omar Saliou dama koy ñaanal ba damay jooy barki Seydina Muhammad Omar Saliou borom bu baax la ku bëgg nit la ku am yërmande si xale xam ni xale di bëgg mën na ko defal Omar Saliou maa ngi lay ñaanal jàmm sa ànd yaa jibi Bamba yàlla na ko suñu borom gën a yaatal tatagal ko barki Seydina Muhammad li nga bëgg yaa xam yàlla na ko suñu borom def ci barki Serigne Touba waaw di waxaat ne apparenté yi am sa fay aw ma fayam Tamsir Mbaye ñooñu apparenté yi dañ ciy jàpp bu baax te ay chauffeur nañ ay xale nañ dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax apparenté yi Tamsir Mbaye Xaadim Diak Thier Babacar Diouf Omar Ly chauffeur xale chauffeur kalandooy ñoom Mor waaw ñoom Ousseynou chauffeur kalandooy ñoom Daawra gars yi nañ si ñëw jàpp chauffeur waaw waa Tataay tamit ñoom Nenda Mbaye Modou Gueye Adama Mam Marème borom Taïba Mamour borom Taïba da nga see war a ñëw jàpp yaa ngi loolu ak loolu ñëw jàpp si lamb yi man ay xale te maa ngi ñëw nekk noonu depuis temps booy màgg naa nag léegi ci lamb laa yëngu da ngeen ñëw tetama comme ni ngeen waan télé ma nekkee xale waaw de garaaw yi bëgg naa nga jox leen ñu wax si bu baax waaw ñii samay garaaw lañ jàmbaar ñu ngi ziar way delloo siyaar tuubi naan la Moussa Thiam Moussa bu njaxas gi waaw mais na nga gisee sa mbër waaw maa ngi koy gis nag jàmbaar la ñëwee na entraînement am na ñëpp ak jàmm parce que booy sax dama leen dégg parfois ñu naan même koñ bi yenn booy moo leen di organiser waat di leen delloo si booy gis ñuy def yu bon moo leen di delloo si waaw jàmbaar la jox na ñëpp respect soo amee combat fu ne dafay dugg yéeg la ñëpp kenn xamee ko problème man ma koy xam ak léegi war na mat 10 ans parce que boobu mu ngi woon si daara ji waaw borom baax la nag waaw combat bu mu am rek incha allah dinañ si jéem a taxaw luñ mën rek ñu def ko
waaw di ñaan booy nag ñu teel a préparé wu teel jàpp si combat bi quoi. mais adversaire la am de. ah ñun tiituñu loolu parce que ñun gis nañ ñi muy kontaan. fagaat rek ngeen di tiitoo leen loolu. tiituñu loolu. ndani. tiituñu loolu combat bi passé gis ngeen ni mu demee. booy bi nga gis noonu ku taxawoon ku xool da nga naan kii nii su jàppee ñagas lem ko. mais ñagas ku ko xool bu baax xam ne kii entraînement kan la ñeme na. li muy def waaw di ko ñaanal ndam rek incha allah. côté mobilisation fan ngeen ci toll. waaw ah ñun de suñ côté moom ñu ngi koy yéegal képp ku ñu xam daal ñu ngi la koy yéegal. waaw xam naa ne daal incha allah booy pare nañ daal booy pare nañ ñu ngi yéegle fépp daal. waaw di ñaan daal yëpp nañ ñëw jàpp si làmb ji. ñu ngi lay jaajëfal baax. waaw jaajëfal. jàmbaar ñu ngi ziar. doole ziar kilifa. baa nga am jàmbaar. mais tuub nan la. kalaamu la. kalaamu mu njaxas gi bu sali. waaw noonu la demee nag. mais njaxas gi da bu jëm zone ba am solo de. mais loolu du làmb. du làmb. waaw Serigne Touba. li tax nga ne du làmb foo ko teg. waaw ñun ay yalmin lañ. lu ñu yor dañ koo xam. waaw. Serigne Bamba du ñuy doom fii. nga ni ma. barke Serigne Bamba. mais est ce que ni ngeen ñu wax dafa mel ne ngeen a xeeb adversaire bi. waaw loolu du dossier. kooku féete na bor bu yàgg. mais li ngeen ñu gëmloo njaxas gi baalu dem ba ci bis bi am problème ndax dafa mel ne ngeen a da ngeen koo gëmloo ne ko adversaire bi du daax. non kii doful xam na li ko war. parce que bu tëddee gestu xool tout tànk yi. waaw moom day xam lépp li ko war. te jàmbaar boo jugee pour wëri. nga gestu gis booy tout tànk yi ñëpp. nga toog di war a reer amoo loo reeree booy dem daraage ñëw indi jox la. boo demee suul tànk yi ndenge njaram yi xam nga li la war. yee noonu la demee. liñ ciy wax nag bëriwul. di gën a wax daal njaxas gi. mu gën a góorgóorlu. xam ne lamb ji di dossier li féere na boor. na dem jëli ñëw indi teg. woy noonu la demee. côté mobilisation bi. waaw pare nañ fépp. di woo waa Mbour. waa Saly. waa Joal Fadiouth. waa fépp bàyyiwuñu kenn na ñëpp ñëw jàppale ko. ñu ñëw Ousmane Gueye monsieur le maire bu Saly. ñu ngi lay woo ñun say sët lañ. jàppale ñu nga ñëw jàppale suñu tuut tànk yi ñun amuñ leen lu dul Saly. nañ ñëw jàppale booy bi di woo waa Ndakaaru ñëpp tiwoo ba bàyyiwuñ kenn na ñëpp ñëw jàppale booy ñaxas. waaw ñu ngi lay jaajëfal baax jaajëfaat jàmbaar. sa grand yi lañ wax lan nga ciy doon. waaw di ñaaxaat rek waaw di wax ne grand yi moom ay borom baax lañ rek. di wax ne man xale laa nañ ma gën a wan yoon rek pour ñu bañ a juum di jàllale benn entreprise boo xam ne grand Pape moo ko moom. ba ci Killing lépp lu waaye si nettoyé vitre ak lépp. nit ki lay jàppale nga mën a dolli quoi. waaw moom ba si Killing la day nettoyé vitre gàlle waaw mooy loolu. waa Afia Pip Bas lu mu rafet ñoo ko defar affiche yi ngay gis si koñ bi nii taf ñoom ñoo ko defar Lamine Ndoye ak Baba am na Moustapha ñoom ñoo defar Afia Pip waaw numéro baa ngi noonu 77 746 14 59 mooy numéro waa Afia Pip waaw di wax na tamit gars yi nañ ñëw jàppale bu baax a baax a baax man xale laa nañ ma ñëw jàppale. mooy yoon waaw di waxaat tamit waa Daara Jolof angle l'islam waa Medina sama nijaay Ahmed si maa ngay waat ci làmb ju baax mu ñëw jàppaat si comme ñu si daan jàppee waaw di woo waa Daara Jolof sama ñoom mag Geddaado di woo waa angle l'islam yëpp ñoom baa toog seen xam nga waa Touba sama nijaay Lamine Diène di woo ñëpp waa Canaba waa Mbayeen ñoom Gora Seck monsieur le maire na leen defal courant nag ñëwoon naa fi ba wax ko fii monsieur le maire na leen defal courant waa Mbayeen ñoom Gora Seck ñoom Maka ñoom Alassane Diallo ñoom ñëpp maa ngi woo si laamu nañ si ñëw jàppaat comme ni si doon jàppee waaw di woowaat ñëpp Aliou Fat Fat nag maa ngi woo mu ñëw jàppaat si Pambay 2 Jinne Mbay waa arrêt 75 bi xam nga receveur yëpp ñoom Buya chauffeur yi ñoom Galaay Ibnu Badiane Ousmane 75 di woo rëpp képp kuy yëngu si oto ngay dawal nga la ngay receveur wala ngay waaw nga ñëw jàpp si di waat chauffeur Seck apprenti yi ñëpp su ma limee rek damay juum waaw di santaat booy nday bu baax kii papa la muy wooye papa na ma kaa dénk billaahi mooy loolu noonu di leen santaat bu baax waaw sama mafia ñoom Samba Isa Ahmed Pap Iba Ahmed Sène xam nga mafia bu ndaw yi ñoom Samba yi xam nga mooy loolu noonu di sant booy yëpp di ñaanal ñëpp jàmm nag di wax ne kontaan nañ si bu baax di ñaanal Omar Saliou jàmm bu baax a baax a baax waa jeunesse bi yëpp mus naa production di ko ñaanal li mu bëgg ni si journée bi waaw ngañ seen lamb ji ñëw ngañ seen ak moo digi ne ñuy bëre grand combat bi duñ ma gën a mobiliser duñ ma waaw mooy loolu noonu di ñaanalaat sama mag bu jigéen bu baax a baax yàlla defal ko jàmm defal ko tawfeex moom jigéen gu mër góor la champion la jàmbaar la ñun amuñu kenn moom lañ am waaw di wax ne gars yi nañ ñëw jàppalaat bu baax mooy loolu Mario Mbaye di la waat nga ñëw jàppaat si Moussa Kalamu sama xarit sama seex di ko waat menuisier Moussa Kalamu ñoom Mbay Seen Dias Dele maa ngi lay woo nga ñëw jàppaat si bu baax Mbay Seen Moussa Kalamu Zé
maa ngi woo ñëpp bamba bu xees maaji góor ko ma gawlo maa lay woo nga ñoo jàppaat bu baax comme ni si daan jàppee xam nga di woowaat ñëpp gis nga ñu ma lim ñëpp ku si jàpp rek barki alxuraan 10 bolok laay jël da si ñëw gaay ñëw jàppaat nag mooy loolu noonu voilà mbokk internet ñu ngi leen ñuy jaajëfalaat tey ñu ngi woon fii tey fi nga xam ne tey mooy diwaanu Kër Massar tey yaakaar naa ne seet woon xale boo xam ne nee naa révélation la ci wàllum làmb bu jógee Kër Massar jëkk naan nag autorité yi nga xam ne tey ñoo nekk biir Kër Massar tey yaakaar naa ne dégg ngeen seen doom kàddu yi nga xam ne tey moom la wax dafa jëm ci bis boo xam ne tey bis bu am solo te bëgg na ci jàppale naan nag autorité yi nga xam ne tey ñoo nekk biir Kër Massar jot na ngeen jàppale seen doom jaxas gi tey yaakaar naa ne tey boo leen ko jàppalee fi ñuy dégg champion yi ci kaw dañ ko fa dégg naan leen nag mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen scène bi di Xel Mi Sell TV comme nañ ko daan defee rek bu leen di fàtte di partage ak abonné ñu ngi leen jox dig daje ci beneen gox ak beneen daanaan ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waa Samba dafa am sama ñaari doom nday sama ñaari seex yu nekk écurie ba di bëri la 11 muy Boy Joola ak Caatu Sita di leen ñaanal ndam bu baax a baax a baax sama combat dañ siy sonn di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal ndam Modou Fogal di ko ñaanal ndam tamit moom day bëri la 7 ak Papis sam papa 12 ans sam papa gars yi nañ jël sam papa 12 ans mu bëre moo gën daw bi moo loolu di ñaanal ñëpp jàmm sam papa yëpp waaw di ñaanal waa Ndakaaru di ñaanal waa Kër Massar tamit bu baax a baax nañ ma ñëw taxaw maire Soda maa lay waat si làmb ji bu baax sam président Abdoulaye Ngom aw ma sa fay yaa ma njëkk a tette waaw di la ñaanalaat jàmm bu baax a baax a baax aw ma sa fay yow ñu ngi leen ñu jaajëfalaan mbokk internet yi